DG ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm. alors tey gis nañ mobilisation bi Nouvelle Dynamique def ci diwaanu Saldé ñu bëggoon rek nga ñëwaat ci solo si ndaje boobu daal. waaw jërëjëf mobilisation bi dañ ci bëgg di ci taxaw aussi di jéem a gëstu parce que li ñu yëkkati woon tey mooy woo population yi sargal leen sant leen ci taxawaay bi ñu def ci parrainage yi waxtaan ak ñoom ci naka la ñu war a continuer liggéey bu yànj bi ñu def bu mucc ayib bi ñu def nga xam ne jëmale ko ci parrainage du président de la république pour que mu nekk ay vote ay voix yi nga xam ne dañ koy jox président de la république le 24 février donc ñu ne dañ koy defee Saldé bañ koy defee Saldé nag Saldé benn arrondissement la si ñeenti arrondissement yi nga xam ne moom la département de Podor am ville de Saldé bi ci commune Boké Dialoubé la bokk mais mooy capitale arrondissement Saldé ñu ne dañ fay woote population yi pour waxtaan ak ñoom mais ni ñu taxawaaye day wane ne ñoom day firndeel que ni ñu taxawoon ci parrainage yi dëgg la ci ñoom te lu yëkkati président Macky Sall moo leen yëkkati kon loolu ñu ciy bëgg di ci kontaan di ci xool maintenant ñëw nañu Saldé population yi ñëw nañu waxtaan nañu sant nañ leen gërëm nañ leen waxtaan nañ ñoom wax nañu seen i mbëbët parce que quand même tamit ku jàppale candidat ci élection présidentielle tamit mën nga ko jàppale parce que candidat bi day ñëw won la bëgg-bëggam ne la lii laa la bëgg a defal loolu fii ci département de Podor diggante population yeeg Macky Sall loolu weesu nañ ko parce que Macky wane na bëggam gis-gisam ak taxawaayam pour jàppale population yi mais population yi ba léegi ku ci nekk da ngay bëgg fi nga toll nga dem fu ko gën a sore moo tax population yi ñëw posé nañ seen revendication dinañ ko dugg ci dinañ ko defal ci li nga xam ne dinañ ko jébal président de la république ak parti bi pour que bu président bi jëlee mais li ñu gën a neex mooy que ne tey ñun échangé nañoo moom te jàpp nañu ne dañoo war a continuer animation bi nag du animation par ay meeting tey assemblée générale lañ jël parce que meeting yi baax na mais du permettre population yi wax ni ñu waxee président yi dañuy ñëw rek di déglu leader yi di wax rek ku ci nekk wax ñu seet ñu tàgg fii wane boppam mais tey da ngay ñëw population yi dañuy wax nga déglu yow boo waxee tamit ñu déglu la loolu wane na tamit dëgëraay yi un peu li ñuy def ci département bi ak ni ko tur bi taxal lale Nouvelle Dynamique mooy que ne fi ñu toll nii daal booy politique département de Podor defe naa ba Nouvelle Dynamique amee ba léegi il faut nga ñeme population yi waaw. ndax mënees nañ jàpp ne objectif yi ngeen fixé woon ci wàllu parrainage bi atteindre ngeen ko. waaw objectif yi xam nga dafa am ñaari objectif dafa am objectif bi ñu lay fixé par rapport ak fi nga bokk parti bi nga bokk au niveau national li ñu la ciy fixé mooy yow lan nga war a mën a indi ci li nga xam ne moom la parti bi bëgg au niveau national ñu xool ci yow seen taxawaay ak affaire yooyu ci élection yu bari ñu fixé ñu 106 000 àgg nañu 148 000 muy loolu 138%. loolu c'est weesu nañ ko largement te tey taxawaayu population yi wane na day jëm kanam donc ñun nag li ñu objectif yi ñu fixé woon ñun waa APR Nouvelle Dynamique mooy nañu am 140 000 voix yu ñuy jox président de la république defe naa ñu ngi ci yoon bi mais liggéey bi des na ba léegi moom ñu dinañ ko def te yàlla fii le 24 février dinañ ci egsi. alors DG actualité bokk na ci li nga xam ne moom moo xew au niveau du conseil constitutionnel vérification ak liste yi commencé génn am ay candidats yu ñu ci jot a recalé en tant que leader politique bi nga gisee loolu lan la def si yow. xam nga parrainage bi day doon élément constitutif bu dossier bi candidat bi teg bëgg a nekk candidat présidentiel Sénégal ci histoire politique bi dañoo mus a teg ay barrières yi nga xam ne ku war a nekk candidat fi nga war a jaar balaa constitution bi pour nga nekk candidat da ngay nekk ci parti politique mbaa coalition parti politique mbaa boo nekkee indépendant da ngay am ay parrainage enjeu yi am Sénégal tey produit pétrolier ak affaire yooyu ak jàngat bi jàngatoon ci politique bi ak ni ñu gisee woon nii
yeneen force yu dul force politique yu nga xam ne Sénégal rek yëkkatiwu leen nan lañ doon bëgg a duggee ci terrain politique bi président am gis-gis que ne il faut ñu renforcer filtre bi nga xam ne day permettre kuy nekk fii président Sénégal day fekk sax Sénégalais yi doy nga leen te Sénégalais yi defe naa duñ jël seen réew di ko jox keneen parce que loolu Sénégal taxawaayam depuis le départ loolu la moo tax ñu instituer parrainage bi te ba ñu ne dañoo instituer parrainage gis nga rek ba ñu ubbee candidature yi ñiy wax ne candidat lañu ëpp nañu ay téeméer ñi dem ba taxaw ne ñoom candidat lañu dem jëli parrainage yi jege nañu 200 mbaa ñu romb ko mais bañ demee population yi ku ci nekk dugg ci gis nga pendant 3 mois sénégalais yi ne leen déedéet ñun lii la ñuy jox ñii la ñu wóolu ñu mot ñi yaakaar ne mun nañu war a mën a dem continuer ci jongante bi ñaar fukk ak juróom-benn lañu déjà mooy wàññi nañu fukk yu nekk wàññi nañ ci juróom-ñett ba juróom-ñeent ya tey conseil constitutionnel mu ngi xool mais defe naa benn jaar yu nekk wàññi nañu benn de bu ko weesuwul cela veut dire que parrainage yi du faux te loolu dans les systèmes démocratiques avancés dafa am parce que boo demee États-Unis dafa am primaire bi mooy nit ñi dañuy ne man fii laa bokk ñu jël ñaar ku ci nekk ñuy dem ñuy wàññi ku mënul nga dem aligné wu ñu fi kenn ba ñu dem ba mu des ñaari candidat li gën a bëri ñetteel bi bu amee day am circonstance tey lii dafa sende gis nga ko tey am nay candidat yu bëri yi nga xam ne candidat loolu ñu ngi taxaw dina dañuy jàppale fii parce que woon na ne xaalis bi caution bi doyatul woon pour def le filtre parce que tey intérêt yi nekk Sénégal boo fixé caution bi à 1 milliard am na ñu nga xam ne mun nañ ñëw jox ko seen benn candidat pour mu nekk candidat à la présidentielle te gis nañ ne gis nga fii parrainage yi am na lu mu bëri lu mu réglé parce que gis nañ fi am na ay candidats ñu ne ay candidats lañu demuñu fenn ñu jàppale ne dañoo détourné xaalis ci banques yi am nañu xaalis bu bëri xam nga yooyu il faut ñu sende ko ñu xoolaat ko xool nan lañ koy dale mais ñu ngi ciy sant di ci gërëm parce que aussi loolu benn fànn la mais beneen fànn bi fànn politique bi am na ay candidats yu nga xam ne dañoo yaakaaroon ne ñoom Sénégal ñoo ko moom lu ñuy wax rek la ñuy def ba au lieu que ñu toog liggéey dañuy toog ci rajo yi rek di wax rek ak journaux yi rek surtout que tey internet bi ni mu nekk heure boo nekkee boo jëlee benn article promouvoir ko mun nga am 700 000 vues 1 million de vues ñu defe ne ñoo ci nekk mais day gis nga candidat yu bëri yi nga xam ne ñun ñi dañ doon defe ne ñoom ñooy champion yi daan nañ de ñu bëri defoon nañ ne champion yi musuñu xalaat ne mënuñu am 50 000 voix ci seen gis-gis nii rek ni ñu feexe parce que demoon nañ fi élection législative mais amuñu woon loolu donc fii Sénégal am na ay kanu parti yi ni ñu bëree taxul les Sénégalais yi kenn mënu leen ndax xam nañu kan mooy kan ak xam nañu kan la ñu mën a jox confiance ak kan lañ dul jox confiance. DG laataa ñu lay bàyyi ñu ñëw tuuti nga defal ñu benn commentaire ci sortie bi nga xam ne premier ministre def na ko Mahammed Boun Abdallah Dionne teg ko ci ndodul ñi nga xam ne mooy ñenn ci libéraux yi ñu mu traité libéraux sauvages loolu bi nga ko déggee ban appréciation nga ci def. man dégguma ko dégluwuma ko parce que maa ngi woon ci lii fii Dakar gis naa ko ñu koy wax mais man xam naa premier ministre xaw ma ban contexte la ko waxee ak traité nit sauvage rek ñu ne traité les libéraux de sauvage il faut ma xam phrase bi mu wax ba mu egg mais ñëpp xam nañ ne Mahammed Boun Abdallah Dionne du kuy saaga fii bon sauvage boo waxee sauvage nga xam nga condition yi ñu ko am na ñu ko dinañ ci daal man daal jàpp naa ne li ma xam mooy nit ki li ñu teg ci kawam melul noonu te man jàpp ma ne li mu def dafa saaga xaw ma lan la mais tubaab lay wax français lay wax mais loolu man defe naa man jàpp naa non moom du saaga loolu lu ma leer la waaw. leer na tàggatoo bi. waaw tàggatoo bi mooy ñun fii ci nouvelle dynamique département de Podor taxawal nañu suñu comité électoral commencé nañu campagne électorale dinañu wër village environ 400 villages yi am ci département de Podor dinañ dem ci hameaux yi dinañ egg fépp dinañ def porte à porte pour jox président Macky Sall 150 000 voix te ñu ngi ci yoon bi te incha allah dinañ fa egg jërëjëf.